si fu ñu def ko ginnaaw bi sant yàlla julli ci tey nag ñu ngi Parcelles journée boo xam ne Ousseynou Laye ñu ko teg diggante Reum ak Mbacké Faye ñu ngi jàkkaarloo ak Mbacké Faye muy champion boo xamante ne nii kenn dootu ko laam-laamee ci làmb journée bi mu ñëw nga ne bii moo dàq muy ndaanaan ci làmb ñu koy laaj ci carrière am ak journée bi mu jëm nii muy le 17 Mbacké maa ngi ñëw. waaw yaa jaara maa ngi lay fay ginnaaw bañ sant yàlla julli si yonent bi sant suñu ñaani waajur di sant fi ma fekk nii muy waa Parcelles 1 ba 26 maa ngi leen di sant bu baax rawatina gox bi ma dëkk muy unité 12 di sant suma waa dëkk waa ceeb tund Bawol bi yëpp maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm waaw di sant ñëpp di gërëm ñëpp di nuyu suma xarit yi nga xam ne ñoom laa fi nekkal ku ci mel ne di ak kër gi ma nekk nii suma yaay Hélène Sarr maa ngi koy nuyu bu baax a baax nuyu ay doomam Pape Ndiago Laurent xam nga suma xarit yi ñoom Bokar Dëxa Moussa Gueye xam nga suma ami d'avance yëpp waaw di nuyu ñëpp daal sama waa ko ñëpp rawatina su may nijaay ñoom Pape Gueye Adama Niang ñëpp daal maa ngi leen nuyu di leen sant di leen gërëm. Mbacké mu mel ni boo bëree day xaw a bëri yéen a ñemewut wala ni ñeme ci ginnaaw Modou Lo la wala dóore bee métti wala bëree bi ngay bëree la gaa yi ñemewut. waaw xam nga làmb moom léegi dafa doy waar làmb mooy tonto bi dafa bari quoi waaw ku ci nekk léegi promoteur yeeg journaliste yeeg ñëpp daal ku ci nekk da nga am sa mbëru bopp léegi ku ci nekk sa mbër daal da nga ko bëgg utal sa yoonu bopp waaw xaalal ko yoon moo tax xam nga léegi mooy tonto bi bëri waaw te góor soog wax na ko góor soog nee na làmb courtier yi ñoo bari da ngay tëgg sa làmb sax xam nga ñu dem la naan kooku nga tëgg du combat diw moo ko mën xam nga làmb ci yàqu waaw loolu rek mais tamit làmb moom ku ñu boole rek incha allah dinañ bëri ak moom bu neexee yàlla. est-ce que da ngay taamu yow tamit comme yeneen booy yi. waaw non taamu mënut a xam nga tey yow maanaam da ngay bëgg ñii bëgg lee nga bëgg ñi la bëgg yow doo leen bëgg tey làmb nit ku nekk ñaan nga yàlla li ngay bëri nga di am ci avancement mais ñaanuma yàlla tamit di bëri di dellu ginnaaw waaw ñi may bëgg ñoom am na ñoo xam ne dañu ma koy proposé mais yàlla dogal na Ousseynou Laye dégaroon na suñu combat maag Reum le 17 février ci woo waa Parcelles ñëpp nag ñu ñëw jàpp si incha allahu rabi le 17. ci waajtaayu Reum su ma juumul am na ko wàññi ci famille bi mu combat bi li ci des di bëri waajtaay wi sa diggante Reum ndax Reum moom nee na pare na même bu doon Modou Lo la indi na xam ne ngemb teg na ko da lay daan waaw loolu moom yeggaguñ ci loolu waxi mbër la rek man moom li may wax saa su ne rek waxi mbër moom du ma ci basé wu ndax mbër moom ñeme naa ñu mbërëm mën a taxaw ci devant le juge wax bañ bàyyi ko waaw day lay wax liy signalé lay génn lale loolu moom waxi mbër la quoi incha allah le 17 février moom yàggatul li ci des matul ay jours moo ci des looloon waaj ay mois ba mu des ay jours moom li ñu naan loo bëgg mu yeewu boo ko jàppal bés waaw jàppal nañ ko bés incha allah rabi le 17 février maa ngi ciy woo ñëpp waa Parcelles 1 ba 26 ak suma mbokk yi sama autorités yi tamit di leen woo ci combat bi ñu jëndal ma ay billets parce que man liy dugg liy dem stade wóor na yàlla li fiy des moo ko ëpp man bu ma doon am ay billets wallaay arène nationale mun naa ko duy ba mu fees da parce que gone yi bëgg nañ ma te tamit xam nga man ñoom ñoo far ñooy ànd waaw mun naa ne aw ma ay supporters ay frères la am ñu may bokkal ndey ak baay ñu ñoo bokk dëkk mu rafet xam nga ñoom ñoo may supporter mais di ci woo ñëpp nag ku ci mel ni Mansour Ba maa ngi koy woo ci combat bi mu ñëw jàpp si jënd ma ay billets suma patron Modou Lo maa ngi koy nuyu bu baax di ko sant di ko gërëm di ko woo ci combat bi mu ñëw jàpp si tamit bu baax a baax a baax a baax waaw di ci woo nday tuuti waaw contact yi ñun moom pare nañ quoi pare nañ wallaahi pare nañ. entraînement ñaata séance la toll jamono. waaw ñun moom 2 séances lañ doon def. nee na entraîné too kër Modou nga dem di toog di lekk ginaar. waaw kër Modou laa dem di toog di lekk ginaar yooyu koy rey nag. ginaar yooyu moo koy rey mais moom la rek loolu moom waxi mbër la rek man daal waaj naa li may waaj. est-ce que gis la ngay entraîné. mais man ku ma xool di nga xam ne Mbacké màgg na macha allah màgg naa ci lépp ci côté doole ci côté mental physique lépp pare naa tout lu mu andi rek incha allah dina ko fekk. ak ki ñu gis mbooloo mi lay topp dégage mbooloo bi lay topp Mbacké lan la sa digganteeg booy lan la. waaw mooy comme ni la nekk ñun ñoo bokk ndey ak baay. koñ bi ma dëgg man lamb yi lambu xale yi la lambu tuut tànk yi ndaw yi dama leen romb sax billaahi Mbacké am na bërki dem dama romb booy ñu may jox ay 100 francs naan ma Mbacké waajal combat bi ñun yow rek la ñuy topp comprendre am na xale yu ndaw yoo xam ne sama tur la ñuy jàngee wax wallaay di ci woo ñëpp nag mbooloo bi may dégager mooy maanaam dañ maa bëgg ma xam nga teg ma foo xam ne teguñu fa kenn rawatina quartier bi ma dëkk unité 12 booy yëpp ñuñ ma bëgg booy yëpp aw ma xaaj aw ma seen te man maa doon nit koo xam ne man xaw ma xale ak mag ku ma romb dama lay jox soo wàcc waaye jox la li nga moom xam xale man mun na maa tardel fépp waaw ci woo ñëpp nag ñu ñëw jàpp si lu ñu gën a génn le 17 incha allah sama open press bi le 13 février la maa ngi ciy woo waa Parcelles ñëpp waa unité 12 ñëpp maa ngi leen ciy woo ñu ñëw jàpp si incha allah. foo toll ci béy ak mobilisation bi sax parce que promoteur bu bees moo leen doon xale comme ni ma koy faral di waxee. bu ko neexoon jël xaalisam dugal ko feneen mais dañu comme lamb day sooxe
ca mbër yi dañoo am ay promoteur man damay ñëw xàll sama yoon jàpp ci xale yi yéegal ci kaw parce que loolooy tax làmb jëm kanam mais duma jàpp benn mbër rek ne moom laay tëgg duma ko bàyyi keneen di ko tëgg man kese maa koy tëgg man damaa ñëw pour liggéey ci làmb lan ngeen koy wax moom ñuy sën ànd ak yéen fekk leen ngeen nekk ci làmb mu ñëw tëgg sa combat mooy première sortie waaw li may wax rek suma premier combat mooy suma bii du suma premier sortie sax bi mooy sama deuxième grand combat. non moom laa wax waaw moom mooy premier sortie am quoi. waa di ci woo ñëpp rek mobilisation bi man moom li ma ko wax rek nee naa ko man incha allah li ma tëgg du doo ko rëccu parce que mobilisation bi ci war yëpp sama boo yaa ngi koy def ku ci mel ni Laurent kii Laurent maag moom mun naa ni mag ak rax la sama rax la mais rax bu ma déggal la rax boo xam ne ni mun naa ni man moom mun naa ne moom ñi may wax may def moom ci la bokk. moom bu ne ma bàyyi lii dama koy bàyyi bu ne ma defal lii dama koy def parce que lan cër bi ma jox la ak cër bi ma ko delloo la moom su ma raxa la maag moom ñoo bokk ndey ak baay te mun naa ni seen kër maag magam ñooy ami d'avance maag magam ñoo foowandoo ñoo defandoo lépp mais magam Pam Ndiago amul temps xam nga ñoom bookar amul duñ temps mais moom la yàlla jagleel affaire yi organisation bi lépp lu ci war lépp mu ngi koy def ñu ma taxaw nag di sonn ci man waaw mobilisation bi ci war lépp mi ngi koy def di nuyu tamit Papa Ndiaye su ma yaay moo faati maa ngi koy woo mu jàpp si billet yi bu baax a baax a baax a baax waaw di woo ñëpp ci combat bi billet yi moom li may wax rek man na ma gaay man bu ma kenn may xaas nañ ma jëndal lépp ay billet waaw nañ ma jëndal lépp ay billet pour booy mën a dem xam nga yóbbu stade feesal stade bi del li fay neex ma def ko quoi incha allah waaw. dafay neex ma def ko. nee na fecc nga am bàqu ñëw daal la. waaw loolu waxi mbër la rek incha allah. waaw fa laa ko teg parce que waxu mbër moom jarul dóor sa doom. mbër moo mën a wax lii ñëw génn si loolu. ay bàqu ngay dem. waaye man la gën a ñor man mi génn suñu kër 3 mois nekk ci àll di entraîné gisuma sama papa gisuma sama yaay bàyyi suma lépp bàyyi samay xarit ñëpp dem toog gelew nekk di entraîné waaj ko bu baax daj ay coono yu méttee nag xam coono yu ma daj moo tax combat bi man la gën a ñor te man la gën a soxal parce que dafa am lu ko gars yi gëmloo yaa mën Mbàkke yaa ko doole waaw man liggéey naa doole ji tax wallaahi asim bu ma ko jàppee mu jeex wallaay bu ma ko jàppee mu jeex parce que man yàlla baax na daal yàlla ñu yàlla may tarak fekkee yàlla baax na yàlla bëri na sutura wallaay liggéey naa lu raw loolu liggéey naa lu raw lu daan rëm parce que man entraîné wu ma waaw su ma gëm-gëm yàlla nag moo yor ndam di ñaan yàlla suñu borom di wakkeerlu suñu borom defal ma ndam ndax jàmm moom sawaru rek la am mais li mu war lépp ci làmb muy liggéey entraînement def naa ko te ñi ma dëggal xam nañ ni kii entraîné na te ñi ma nekkal tamit ñuy sama coach su xam nañ ni kii entraîné na mais ndam moom yàllaa ko yor maa ngi ñaan yàlla mi yor ndam yàlla mais su ma gëm-gëm bu taxawee ma duma ko daan ko incha allah ci kàttanu yàlla. daal kon su ma juumul arbitre da ko fi bàyyi. incha allah rek bu neexee yàlla. pare na ci fépp la wax de xaw ma nag yow. waaw mais maa ko gën a pare foofu man maa ko gën a pare maa ngi woo ñëpp nag ñu ñëw jàpp si combat bi maanaam wax waruma ci. xam nga waxu woo ma ci Assane Fall global textile maa ngi koy woo ci combat bi tamit xam nga moom tamit sax sama combat da ciy jàpp di ci jël ay moyens di ko ci def di ma defal ay drapeau may ko gars yi xam nga jënd ay billets maa ngi koy woo ci billets yi mu ñëw jàpp si bu baax waaw di Assane Fall borom global textile suma frère la maa ngi moom ba muy yor table la di jaay mètre 300 ba tey suñu borom dimbali ko nii yàlla na gën a yokk parce que moom Baye Fall la Assane nit ko oyof la di nuyu tamit Sa Touba kooku daf may ñaanal ba pare di ma ñaagal maa ngi koy nuyu bu baax di ko sant di ko gërëm wallaahi asim maa ngi koy nuyu bu baax di ko sant di ko gërëm parce que kooku sama nit la moom man mun naa ne man bu ma bañee dara boo gisee Laurent ak Sa Touba rek damay nangu waaw parce que ñoom buñ ne maa bàyyi damay bàyyi buñ ne maa parce que dafa am luñ def si man loo xam ne dañ ko joué si man dañ ma marqué ci man quoi Sa Touba da yëkkati ay moyens di ko def si man xam nga Bas Capo tamit maa ngi koy woo ci combat bi Bas suñu frère la ñoo foowandoo maa ngi moom suma xarit la mais maa ngi koy woo ci combat mu ñëw jàpp si bu baax Bas Capo borom oto yi waaw moom day sonn si ñun xam nga maa ngi koy woo sama jigéen tamit Mati Ndiaye aw ma fayam maa ngi koy woo ci combat bi xam nga di moom mi ngi ba Maroc di ko sant di ko gërëm ak jabaram ak jëkkëram waaw maa ngi koy woo bu baax Mati suma jigéen la suma xarit la suma lépp la ma amee combat da ciy sonn billaahi tabaski bi passé jasneer bu rafet la ma jëndal jox ma ne ma ñawal sol kon Mati sama jigéen la kooku aw ma fayam kooku maa ngi moom non maanaam du question kooku sax kooku maa ngi moom maanaam mënu ma ko jox lu mu amul man moom tamit mënu ma jox lu mu amul mais maanaam dañoo séq teraanga bu rafet muy sama jigéen nekk sama lépp waaw. waaw di santaat yàlla rek di julli si Yonent bi sant suma ñaari waajur di sant suma papa ak sama yaay
di sant Njaw Makoddu Njaw Dieng maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm Paasumaan doom mère Wali Ndiaye yëpp aw ma seen fay ñoom Ibouzo ale xam nga gaa yëpp daal maa leen sant góor a càmm suma benn fils di sant Laurent bu baax a baax a baax a baax xam nga di sant ñëpp booy koñ bi yëpp aw ma seen fay nday tuuti maa ngi koy woo ci combat bu baax a baax a baax Ousmane si Jasner maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm tamit di sant Mansour Ba di ko woo ci biir yi mu ñëw jàpp si bu baax a baax suma grand papa Sow aw ma fayam sëñ Dame Jonn maa ngi koy woo ci combat bi mu ñëw jàpp ci biir yi Assane Fall borom global textile maa ngi koy woo bu baax mu ñëw jàpp si biir yi Modou Lo suma patron suma papa suma xarit maa ngi koy woo bu baax di sant suma waa équipe yi ñëpp nag ñoom jegaan xam nga jegaan Dame Suger suma seex maa ngi koy sant bu baax Vieux Top suma mag Pape Socé waa équipe yëpp suñu coach su Pambay Grand Lat xam nga conke sil ñëpp maa ngi leen di woo ci combat bi ñoo jàpp si incha allahu rabi ñu dem le 17 février suñu borom defal ma ndam ci kawam incha allahu rabi. ci jërëjëf mbokk internet yi fi mu refeso loolu lañ fi ñëwoon Parcelles Assainies jël si Mbacké Faye bu war a jàkkaarloo ko Ousseynou Laye moo ko tëgg le 17 février ci arène nationale muy journée boo xam ne àdduna gépp moom la ñuy xaar ndax Mbacké Faye bu tuusee mu neex bu bëree mu neex ca mbooloo mi koy bi muy dégager parcelle foog naa ne bu dul Modou nit ëpp ko fi mbooloo loolu la nii rek ñun am ñu mbër bu mag am ñu mbër bu mag dañ leen pendant ak avant ak après ñu bëri suñuy xarit la mais jaara di woo waa Cambérène ñëpp nag di woo waa Cambérène ñëpp waa gétt ga ñoom xos Martin Bokar xam nga maa ngi leen di woo ci combat bi bu baax a baax surtout xos ak Martin ak Bokar xam nga di woo tamit ñang baalo suma xarit moom wax dëgg yàlla otoom la ma jox ne ma foo bëgg a dem demal wallahi ñang baalo nit ku baax la di ko ñaanal yàlla ñang dafa baax kooku nit la wallahi di ko ñaanal yàlla mi am tal ak fekkee ak xam nga yàlla na ko yàlla may ba mu motali carrière am ñëpp di ko ñaanal suñu borom defal ko combat bu mu am suñu borom defal ko ndam di ko wax moom mi ngi ba Maroc quoi ñang baalo suma frère la mook Tafa Mbër suma frère Tafa Mbër tamit combat bi mu jëm nii mook Mor Kankang yàlla na ko yàlla may ndam waaw xam nga Tafa borom baax la di ci woo ñëpp nag ci combat bi waaw waa gétt ga mafia Talfa bi yëpp maa ngi leen di woo mafia Anaconda suma frère la Talfa tamit suma frère la Ada Boy Bool gaa yëpp daal sumay frère lañ ñun mbëru Parcelles amuñu xaaj ak seen ñoo bokk ndey ñoo bokk baay waaw ñooy defandoo lépp di xàccandoo di dóorandoo waaw ñu ngi woo ñëpp daal ñëpp ci combat bi Franc tamit maa ngi koy ñaanal yàlla mook Bombardier suñu borom defal ko ndam yaa ngi dégg maa ngi koy ñaanal bu baax a baax Franc Talfa tamit maa ngi koy ñaanal Petit Lo tamit maa ngi koy ñaan la 5 mai suñu borom defal ko ndam parce que moom suma frère la ñoo nekkandoo woon Lac Rose bokk benn néeg bu ñu doon fanaan bokk lal bu ñu doon tëdd waaw suma frère la suma raq la suma xarit la maa ngi koy ñaanal say jàmbaar tamit maa ngi koy ñaanal suñu borom defal ko ndam waaw ak bépp mbëru Parcelles bi am combat rek maa ngi lay ñaanal suñu borom defal la ndam incha allah jaajëf